toujours nag dama koy delloo si ci lu ma leen daan wax rek gis nga lépp lu ñu mën a def ci àdduna te àndut ak i teggin du ñu jëriñ dara fii tëbëg yuuxu ak dal indiwuñu fi kenn day parce que àll la sori na nit ñi bàyyi ay soxla bàyyi lépp ñëw fi kon donc ñun ñi nga xamante ni bii ñun ñoo leen war a dalal mais pourquoi wax ju bari jooju looy wax looy expliquer yow yaa ma sàmp moom lu ngeen di expliquer mënu may wax ngeen di wax mënul nekk c'est pas possible voilà voyez-vous un peu cet silence bu may wax ngeen di wax li may wax du jëriñ wax ji du jëriñ dara pour suñu continuité wu dund ñu jàng loolu nit ki buy wax ak yow jox ko respect nga déglu ko parce que lam lay wax boo ko dégluwul sax yow pour nga jëriñoo ko day jafe donc du coup loolu la comme nag bis bi moom bisub yërmande la bisub tawféex la boo xamante ne bii mbooleem julliti lislaam ñépp seen ndam la seen tawféex la surtout ñun ñi nga xamante ni bii nag ñun la sama borom féetale ci Cheikh Ibrahima Fati lu ñu ko sant doyut bis bi bisub cant la ndax li ko waral mooy Serigne Touba mu baax mu tedd mi ñu yaakaar ba mu laxasaayoo di liggéeyal yàlla suñu borom ak yonente bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ko suñu borom tegee ci loxo yi ñamu namm liggéey ba jaare ci seeni loxo bi muy ànd ak ñoom di dem la jëloon lépp bàyyil ko koo xamante ne bi ñoom ñaar ñoo bokk wenn way juru góor muy Cheikh Ibrahima Fati Maam Cerno Birahim pendant diirub li mu nekk ci loxoy tubaab yi lépp borom Daaru Muxti yor léppam lu war a dox lépp loo xamante ne bi doomu aadama dafa mënta ñàkk ci sa dundinu àdduna ak sa njaboot borom Daaru Muxti ko yoraloon Serigne Touba moo yoroonu njabootam jàngal leen yar leen yor leen nam leen war a yore ba Serigne Touba mu baax mu tedd ma dellu siwaat biir Sénégal mu continuer loolee di ca nekk ba Serigne bi nekk fii Njaareem bés mu woolu ko muy seen première gise ñoom ñaar mooy bisu màggalu Daaru Muxti gi waaw léegi la ngeen ciy jàngate mooy ku ci amoon njaboot tukki bàyyee sa njaboot sa ginnaaw kan ko bàyyeel taxawula ci sa njaboot noo xamante ni bi yow ci sa jëmmi bopp sax boo fi nekkoon mënoo koo taxawee noonu sa njaboot waaw boo ñibbisee doo kontaan ci moom boo ñibbisee doo bëgg moonte day am nañ ñaar ñu bokk ndey ak baay wala ñaar ñoo xam ne ñoo bokk ndey wala ñaar ñoo xam ne ñoo bokk baay wala ñaar ñoo xam ne bokk nañ ci deret nga dem yend ji barab sangam bàyyi leen say doom bala ngaa ñëw fekk ñu am lu ca sikk ñu bari dañ koy méngale ci diggante Moussa ak Haroun waaye am nañu guute de Moussa bi mu demee diggante ba la muy gàtt-gàtt ba mu daataan dellu si am na neneen lu xew ci ginnaawam loo xamante ni bi jural na ko xaal ju tar waaye ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bi mu dellu si waatee mbégte rek la fi nekkee mbégte rek la continuer di nekkee ba sama borom di def mu làq ñu jëmam ju tedd ja nekk bar sax kon jaaraama borom Daaru Muxti te moonte bu ñu amee lenn lu ñuy xeeñte woo wala lenn lu ñu mën a jariñoo ci Serigne Touba moom moo ko waral kon kooku ñun ñëpp a ko war a sant borom Daaru Muxti ku di jullit war nga koo sant waaye ku yaakaar Serigne Touba war nga koo sant màggalug Daaru Muxti gi amul benn doomu aadama boo xamante ni bi yaakaar nga Serigne Touba mbaa nga xam ko mbaa nga am ci moom dara nga dégg ni bisu tey bii kat Daaru Muxti la te Ceerno lañ ciy dajaleel di ko ci santal boromam di ko ci santal Serigne Touba nga toog ci sa kër nekk ci sa soxla bopp lu xew waaw téléphone bu war bi après dina ko jox ki ko for ba di ko wax kay dina ko jox en plus bi
dafa am kenn ku maandu ku for 10 000 francs ci carré bi indil ma ko ci ouvrier yi nekkoon ci biir dañ di làkkat te làkkat du fen du sàcc du dugg lu yorom newul honnêteté boobu moom foo leen fekk mën nga leen ko waxal. suñu mbokku joolaay suñu mbokku séeréer suñu mbokku saraxule ak soninke yi ak mandinke yi ak pël yi tukulóor yi ñun ñëpp am na foo xam ne bu ñu fa dooloo suñu yoon naw kon kooku for téléphone boobu noonu ki for téléphone bi na ko jox la te ba mu agsi ci borom dégg nga fan la foofu la wax de gis nañ ban marque la iPhone 6 amul problème ku ko for rek ku ko for na ko jaayante indi ko ci rajo bi fee bu leen ko joxee bu dinañ ko wax ci rajo bi borom fu mu nekk dina ko jël lu bëgg dafa karam taxawal tuuti taxawal noonu rek taxawal noonu biiru nit kenn du ci jéggal taxawal Serigne Touba dañoo jàngale ay teggin nu ne comme nag waxtu bi mi ngi bëgg a sori c'est vrai que loolu moo ñu fi dajale waaye guddi may leen ko noonu yoon mu gën a gaaw may leen ko noonu yoon mu gën a gaaw may leen ko noonu yoon mu gën a gaaw bopp bi waaw bopp bi Serigne Touba dañoo jàngale ay teggin nu ne bi sëñ Mor Anta Sali làqoo ñu di ko denc ci biir armeel yi biñ ko dugalee ci pax mi woolu ko muy ñëw nit ñi nekkoon ci kanamam tax mënul jàll dañ ko forcer sax ngir mu avancer ay jéego waaye dafa avancer ay jéego nit ñi nekk seen kanam ay tegginam mayu ko mu jéggi leen mu ne fa mu toog baax na bu ñu waxee dina ko dégg loolu ay teggin la loolu moo di teggin nit da ngay ami teggin nit da ngay amub yar nit da ngay am sutura nit da ngay am worma waaye nag bu ñu demee ba yooyu yëpp kenn képp ci ñun ku ko làmb ci sa bopp dootu ko fekk nañu xam ni musibam naarullahi suñu borom teg nañu natt yi gën a bon ci natt yi suñu borom teg nañu te nattukat ku xam na mu diise ak fa mu mën a mujje jaam bi ku ne war nga koo mën a daw lu tax suñu borom dina ko teg toogal yow mi la ñëw da ngaa karam da ngaa karam dégg ko karam du mën a taxaw di leen naan ndox man gone yoo xam ne dañuy karam rek yéen yor nga soxla yoragoo soxla yaa ngi soxla waaw baax na léegi nag nañu pause bu ko defee ngeen seet nu mu gën a fu mu gën a féexe ci yéen fu mu gën a nooyee mais bu kenn mer bu kenn xuloo bu kenn wax kenn du ko naqal bu kenn def kenn du ko naqal ba guddi incha allah rabbi